Battu dans le duel par Koulibaly. Il devant deux joueurs. Ismaïla Sarr qui lance Sadio Mané. Sadio Mané qui se présente devant Sadio Mané. salaamaaleykum nañ teg avion bi cargo bi ñu dem andi coupe bi kon Algérie nu mu ko defee nañ teg avion bi gars yi supporter yëpp dem waaw ñu andi coupe bi. d'accord man answer kii Sadio Mané man def ma olof soos laay lakk de et Sadio Mané yo ñu Sénégal yow la ñuy yaakaar mbé bato la coupe la yaakaar mo Sénégal ja itam ma mbé bato la de Mané war jonne kenn fa la way ñaan coupe bi na ñëw loolu la ñuy ñaan ren dañoo war a jël billaay walaay dañoo sonn ban juddoo ba tey ñoo koy wër suñu maam ya ba tey dañ kaa war a am ba ci sunu baax mbaa Sénégal waaw waaw Sénégal qui gagne Inch'Allah on sera en finale on est en finale Sénégal moo fi nekk inshallah coupe day ñëw yaa barke sëñ Babacar Si day ñëw ñi ay xale lañ ku ci nekk ci këla bu baax la nekk barki Seydina Mohamed dañuy ñaan rek ñu jël coupe bi barki Seydina Mohamed su jëlee coupe bi ñoom ñëpp mën nañ bàyyi bu la neexee billahi loolu rek lañ bëgg Sadio Mané yal na indi coupe bi maa ngi gërëm Allez Casa di gërëm ñëpp deuxième gaynde na ngi nekk benn coupe bi ñëw Sadio Mané jël coupe bi